الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokk yi nga xam ni ñooy safoo Jama TV seen mbokk seen wóllëre seen xarit ñoo ngi tub di jéggulu sax xam naa ni gëjës naa ñëw waaye jamono rek léeg-léeg jamono mooy tënk nit ki ginnaaw bu nu musloo seytaan sunu ayu bakkan di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi di sant di gërëm borom bi subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkee di nuyu di ziyaara xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew di nuyoot kilifa aada yi ku mel ni ki yàlla jiital mu nekk ci bopp réew mi muy président Bassirou Diakhar Diomaye Faye di ko nuyu di ko ziyaara yéene bi mu am ci réew mi yal na ko yàlla mottalil mais di nuyu borom kër gi muy Seydi Wuri Ba di nuyu mbokki Jama TV yëpp it nag it di balu àq tey bal àq di wax déwénati sunu borom subhanahu wa taala yal na nu boole baal yal nañ ko fekk at yu bëree bëri xujaaj yi nga xam ni ñoo aju woon yal na sunu borom subhanahu wa taala nangu leen seen aj ba nu delluwaat ci seeni kër waaye tabaski gi nu génnit bépp jaamu yàlla buñ ci def rek ak bépp ñaan sunu borom subhanahu wa taala yal na ko nangu te bu ko nangoo yàlla bu mu ko séeséer waaye ba tey noonu leen def di ñaanal way dawlu yi nekk ci biir suuf jullit bi jëkk a dugg suuf ba jullit bi mujj dugg suuf sunu boroom subhanahu wa taala yal na leen doole jéggal te doole leen yërëm ñi caabi féete ginnaaw yal na leen yàlla génne te bu nu génne yàlla bu nu def lu leen ci dugalaat waaye ñi sunu boroom nattu ñu feebar ak feebar bu mu ci mën a doon moo xam ñi hôpital wala ñu nekk seen kër yal na yàlla fëgg seen bopp ban delluwaat ak seen sago boroom soxla yi ñu am aajo ak aajo bu mu ci mën a doon rek sunu boroom mi faj aajo yal na ko faj ndax sëñ Abdou Aziz Al Amin rahimahullahu taala daf daan wax ni nit bu ko kenn xeebal ñettam mu ni bul ko xeebal soxlaam bul ko xeebal sëriñam bul ko xeebal feebaram kon képp ku am feebar ak nu feebar bi mel rek ak fu mu àgg rek yal na yàlla fekk bopp mbokk yi ñu génne ci tabaski nag di wax ni yal na ko yàlla nangu jaamu yàlla la woon du woon puukare sunu boroom subhanahu wa taala moo nu ko digal bi sallallahu alayhi wa sallam demee Makka bi mu jugee Makka dem Medina ba ca deuxième année ba ci la tabaski ñëw ci diine lislaam moo tax tabaski moo jiitu Arafat yawmul Arafa ndax Arafa ci aj Makka la te tabaski ñëw na bi yàlla sunu boroom subhanahu wa taala yónne Seydina Muhammad mu jige Makka dem Medina ba ca deuxième année ba ci la wàcce ci moom tabaski ni ko mën na ko def te aji Makka de bi muy ñëw ci diine lislaam ci 9e année ba la ñëw kon tabaski moo jiitu aji Makka kon taxawaayu Arafa boobu tabaskee ko jiitu
taxoon a jóg sax sunu tem tey mu ñëw ci li ñuy wax lisaan xifsu lisaan mawduuna al yawm xifsu lisaan muy sàmm sa làmmañ sàmm sa kàddu ndax dañu gis ci àddina li yàqu lépp làmmañ moo ko yàq wax donte ni am na njariñ moom làmmañ waaye li muy yàq moo ëpp li muy defar te moo ne lu tuuti la de nga jàngat sunu boroom fi mu dugal làmmiñ ak porte yim ko utal pour lan warul di bari lu muy génn ndax li muy yàq moo ëpp li muy defar moom làmmiñ moo tal àddina bi këseyam tas làmmiñ la ka nekk coow la ca entreprise ba làmmiñ la coow la ca koñ ba ñuy xëccoo chef de village wala chef de quartier làmmiñ la ñaari imaam yi mbëkkante ci biir jàkka ji sax làmmiñ la ñaari xarit yi sax de yàqu-yàqu ba ca am ci làmmiñ la jógee te muy lu ndaw nag donte ni am na njariñ waaye li muy yàq moo ëpp boo demee ci fu mel ni suratul Qaaf am ñetti ayat yu tegale yoo xam ni rekk nit ki heure bu demee ba bëgg a ubbi làmmiñam di wax rekk xelam war na dem ci ñetti aaya yi man léeg-léeg daf may tiital wallaay ndeysaan yàlla xam na ko mais booya sa làmmiñ rekk mu mel ni robinet bu nu ubbi ngay wax rekk moo tax sallallahu alayhi wa sallam ci mbaax gi mus na wax ni ku ma garanteel ñaar ma garanteel la àjjana ñu wax ko ni yonent bi yooyu yan la mu ni ku ma sàmmal sa làmmiñ garanté ko moom làmmiñ bi garanteel na sa pëy ba du mooy borom bi nee na ma garanteel la àjjana wa man yadmum na maa bayna lixyatihi wa maa bayna rijlayhi la wax mu ne ku ma garanteel li nekk ci sa diggante sikkin te làmmiñ la ci jublu ak li ci say tànk muy kanam la ci jublu ndeysaan sa pay pour wax ni rekk nit ki bu sàmmee làmmiñam rekk yàlla mën na ko muusal ndax mu ni bari nañu daanu safara defeenu seen catul làmmiñ moo leen yóbbu safara mu ñu boyal làmmiñu rekk nekk sañ wax lu ne ñu wax ko te bare na lu ñuy wax te xamuñu ko
sunu boroom nag di artu ni nit ki na bàyyi xel ayat yi nekk ci suratul Xaaf mu wax ni baxda auzu billahi min alseytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim is yatalaqa almutalaqiyaani an yamini wa an simali qaid benn baa ngi noonu mu ni maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ñaareel baa ngi noonu ba ca topp wa jaat sakratul mawti bil xaq zalika ma kunt minhu taxiit nga diglu sunu borom foofu ngeen jéggal nu dana xaw a soj mu ni jaam bi daal muy doomu aadama bi ay bu demee ba bëgg a tekki làmmañam di wax na xelam dem ci ñaar ñooñu ma ko booleel ñuy relevanté bu kii dikkee 5 heures du matin ba ci 17 heures ci ngoon ñaar ñi dem yeneen ñaar ñëw monte 17 heures ba fajar is yatalaqal mutalaqiyaani ani yamini wa ani simali kenn kaa ngi droite kenn kaa ngi gauche waaye yow mi nga xam ni ragalu yàlla doo leen bàyyi xel dangay toog rekk boyal sa gémmiñ di wax nit ñi reetaan rekk kaay ma kaala mu wax ni deuxième a bi maa yalfisu lépp loo xam ni génne nga ko min xawlin ci ay wax illaa lu ni loolee nga wax de ladayhi raqibun atid mi ngi ñu noté te bu nu ko noté ci sunu boroom lay dem bu ëllëgee sunu boroom wax la waa lii nga wax fan nga ko teg lan moo tax nga wax ko lan mooy confirmer ndax daf daan wax ni summa la tusalunna yawma isin anin naim sunu borom buy audit kenn ku nekk xéwal yim la joxoon dina la laaj xéwal yi nan nga ko ci doon jëfandikoo mu laaj la xéwalu làmmañ bi mu la jox ndax yaa ngi dëkk ak nit toll ak moom gënoo ko papa gënoo ko yaay sunu borom takk làmmañam mënul wax ñu koy wax muuma kon bu la sunu borom subhanahu wa taala tekkilee sa làmmañ ngay wax da ci jàng alquran sino nga ciy tudd yàlla ak di ci defar ab diggante waaye tekki sa làmmañ rekk ci garam place yi tekki sa làmmañ rekk ci garab yi sedd yi fi ni naani ataaya lu nu xam ci nit yaa ko génne ci sa làmmañ te li ngay wax am na ci loo xam ne sax du dëgg moo tax troisième aay bi dikk mais fi mu waxee ndeysaan moo doy waar mu ni wajaat te day ñëw sakratul mawti sukuraatul dee boo demee ba toll ci
malaaka yooyu la yàlla boolee leen ñu naa isata laqa mutalaqiyaani ñu den ñëw loolu nga xam ne yaa ngi ko doon wax ak yaa ngi ko doon jëf ñu noté ko woon ba dugal ko ci biir vidéo bi nga toll ci sukuraatu dee sa caméra di tourner vidéo bi di tourner ngay xool jëf ju ñaaw ji nga daan jëf wax ju ñaaw ji nga daan wax te amultoo ci pexe nga jàkkaarloo moom yaa ngi ci lalu feebar mën na nekk sa kër mën na nekk hôpital bokk yi tiim la di laaj naa fuy metti ndax ñu may la ndox te booba yaa ngi jàkkaarloog yow sa vidéo bi nga xam ne bi nga nekkee àddina fépp foo mus a jaar lépp loo mus a def lépp loo mus a wax mi ngi ci biir te donte ni di nga ñaan sax pour ñu renvoyer alxuraan ay nettali mu ne kallaa izaa balagatil xulquum wa antum inda isin tansuruun wa naxnu aqrabu ilayhi nee na moom mawti moomu fa tabarakallahu bu demee ba xëcc liy wax ruux français di ko wax am ba mu toll ci put gi cër yi ni laj nee na njaboot gi ñépp toog wér la man malakatul mawti ma toog waaye ñoom dunu ma gis walakin laa tubsiruun la wax waaye ñoom papa ji mënul gis malakatul mawti doom yi mënul gis malakatul mawti te même yow xam nga ne dangay dem mbokk ga nga tasan daayira ba nga yoran sa làmman di wax lu ñaaw ba daayira ba tas ñaari way dencante yu yàlla boole woon nga tekki woon sa làmmañ di ci wax ba mu tas sa moroomu jullit sa moroomu gor ma nga tuumaal leen yëkkati ci moom kàddu yu ñaaw sànni ko ci deram ba ku mu nuyu mu faye ko bakkan ngir yow te yaa ngi ci lalu sukuraat moo tax mu ni bi nga toogee ci garam place bi walla sa moroom yi ñi ngeen toogal si na fi ngeen di ataaya kenn ku nekk tekki làmmañam ngeen di jàllale jël seen moroom di ko ndeysaan ku wax ba doyal keneen wax mu neex lool nag di lu yomb ngeen di wax di xaqtaay tuuma yi dal kii naa yëgoo ko moom de nii la mel mun naa xaw ma woon ni nii la mel di ñuy yëkkati baat yu ñaaw yi ndeysaan di wax alxuraan ay nettali nee na boo demee ci suratu nuur nee na is jamono yi nga xam ni talaqawnahu ñoo ngay sawante mooy ñoo ngay waxante ñoo ngi jël seen moroom doomu aadama ndeysaan di ko paasante bu ki waxee ba pare keneen wax kii naa bu doon man de
daf laa yeb, kii naa yóbbu ko police, kii naa teg ko ni dégee, mu ne istalaqawna ñoo ngay waxante bi alsinatikum ca seen làmmañ ya ndeysaan wa taquluuna ñoo ngay wax ñoom sa mbokk yooyu bi afwaahihim te gémmañ yooyu nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala mu leen ko jox maa laysa lakum bihi ilmun loo xam ne li ñuy wax xamuñu ci dara lu dul coxartee ko lal akuk mbañ akuk fiiraange akuk rëy ñett yi rek moo lal wax ji bu ko defee ñuy inventé ay jikko yu ñaaw yu bon di ko sànni ci sa der ngir lan nit ñi isolé la ñu tuumaal la ndeysaan man la tam ak ndëmm pour nit ñi bàyyi la sinon ñu tam la dafa réew sinon ñu tam la leneen jubul lum gis mu dem lépp rek pour bëgg a yàq sa image sinon ñu ni moom de dafa naqari deret te liñ ci jublu rek pour nit ñi bàyyi la te li ma wax mooy waxkat bu ragalul yàlla te làmmañoo ñaaw te mu am jot rek may waxtaan ak benn nit ñuy wax mu ni ma neenan ma diw dafa réew ma laaj ko est-ce que wan na la ko mu ni ma wax dëgg yàlla xamuma ci moom loolu dama dégg rek ñuy wax ma ni ko ma jox la conseil nasiha entre jullit ak moroomu jullitam la nga xaman ci moom démb ak barki démb muy mbaax ga ak yiw ga ak dal ga ak jullite ga nga xaman ci moom jàpp ko ba keroog mu lay wan reewande waaye am ma waxi nit ñi boo ci sukkandikoo daanu mu amee oustaz man de dégg naa ñu wax loolu ma ne ko ndax li nit ñi wax dëgg la dégg nga pour wax la rek ni la dañuy toog ci garam place yi dañuy toog ci buntu jàkka yi dañuy toog ci buntu gaaraas yi dañuy añ ba pare bool seen ataaye toog ci garab gu sedd am diw indi diw yëgoo ko xanaa kañ la ko def pourquoi mu def ko ci garam place yi ci buntu gaaraas yi fi ni naanee ataaya place bëlatukaay yi fa la ni takke la ni takk ci complot ba ni complot nit moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon tere garam place mu ne dama jëlalee jëw ban fay jëw deri gor yan fay yàq nee na waaye sax yow mi romb nuyu leen duñ la tala fay ngir lanu nekk moo tax léeg-léeg ma wax ni na nga moytu nit ku am jot nitu garam place ku mata moytu la xam nga nu ko Seydi Hadji Malick doon waxee
néew na nga jaxasoog nit ñi téye sa làmmañ. na nga moytu nit ku am jot ku sol dàllam di parang-parange kër gu ne mu yendu fa kër gu ne mu fanaan fa te foo ko fekk muy bàkkoo di tiitaroo naa dama bari xarit. lu yëngu rek moo ko yëngal ndax fu mu dem day nettali yow fi muy ñëw di la seetsi da lay indil ay xibaar bu jógee bay dem day jële fi yow ay xibaar yóbbu. muy mag muy ndaw dafay moytu garam place nit ku baax dëgg warul di toog ci garam place ndax nit sax dundam garam place amu ci wàll ndax nit bu fekkente ni mat na li mu doon bu dee jullit xàqan di gor su set wicc du am temps garam place ma ni bu dee jullit dëgg di gor su set wicc du am temps garam place même su ko bëggan temps du ko may mu dem garam place ndax jullit ñaari place la am place bi muy jaamoo yàlla muy jàkka ja place bi muy daane dooleem pour am lu mu tedde pour sàmm ngoram muy fi muy liggéey bu ci beneen dolli ko rek day jokkoo mbokk muy seeti na wóllëreem di jokkoo mbokk waaye xëy ndékki ba pare nekk ci taatu garab yi ubbi sa gémmiñ di mbelli mbelli rek boo ñëwee fi moom rek mu wax la li xew moo tax daal garam place daal lu mat a moytu la moo tax sunu boroom ni gis nga bu nu dajaloo noonu ci garam place ba teg seen ataaya wala ñu daje ci garam place ba teg seen bëlatukaay yooyu seen carte mariage yi ba toog noonu ensemble moom la alxuraana istalaqaw na ñoo ngay saante ñoo ngay jàngalante mooy kenn ku ne yaa ngi génnee bi alsinatikum ci seen làmmañ yooyu ci lu ñuy génne ci nit rek ana otoom bi jaay na ko nax nan ko naxunu ko ana toolam bi bay na ko daawa ci jabar jaam yooyu kaa yooyu rek mais ñu toog di waxtaan lu leen delloo ci yàlla wala luy tax seen ragal yàlla gën a yokku doo ko gis ci garam place kaa rek mu ne wa taquluuna ñoo ngay wax ñoom waa garam place bi afwaahikum ci seen làmmañ yooyu seen gémmañ yooyu maa laysa lakum bihi ilmun loo xam ne la ñuy wax ñoom xamuñu ca dara amuñu ca yaqin parce que teguñu ci bët defe naa ak yaakaar naa rek ak dégg naa la ñu jàpp dégg naa def na lii dégg naa wax na lii ak yaakaar naa mu ne wa taxsabuunahu ñoo ngi njortu ñoom waa garam place ba ñoo ngi yaakaar ni xëy na ñun jàppan lii lu yomb la lu neex la ñoo ngi toog rek jaaxaan ndeysaan di wax rek jàpp seen moroomu jullit seen moroomu dëkkandoo seen moroomu gor ñu jàpp ko di wax rek yàlla ni wa huwa gis nga foofu ñu toog di ko tam-tamee kenn ku nekk di wax ku wax ba pare jox sa moroom dangaa amul fayda bu doon man ak bu ma ko defeen man alhamdulillahi azim mu ni lu màgg la lu rëy la ci yàlla te lépp lu sunu boroom ni lu rëy la kenn xamul lu mu toll parce que àddina bii ñu ni ñun dafa rëy ci ñun sunu boroom nee na lu tuuti la ci moom kon ñu ne yow loolu nga def bàkkaar bu mag a mag a mag la ci sunu boroom subhanahu wa taala mais alquran bàyyiwul mu ni moo ne fi ñuy waxee de ci biir normalement ba fekk nit a ñëw sax indi kaa freiné ko commencé ci diw mu ni kat
bu waxee indi la ni la diw dégg naa nangam wan ko mais loolu nit ñi wax rek amewul noonu moom la alxuraan di nit la lawlaa is sami'tumuuhu bu fekkente ne woon dañoo dégg ñu nekk garam place bi ñu indee kaa bi zannal mu'minuuna wal mu'minaati ñu njort ñu yaakaar ñoom julliti mu wóor leen ni kat bi anfusihim xayran ñu xalaat ci seen bopp xalaat bu rafet na mu gën a rafetee daa ni est-ce que moo ko def bu ko defee de kon daa juum waaye loolu du wàllam de walla nit ñee ko koy waxal waaye defu ko loolu la alxuraan wax gis nga bul la indiletee sa moroomu gor sa moroomu jullit indil la ci kaa seetal na mu gën a rafetee wala zanna bil mu'minina anfusihim bil mu'minina wal mu'minat anfusihim xayran wa qaalu haza ifkun mubin nan wax ne lii de du dëgg lii ay kii la rek nit ñee koy tuumaal ñooy wax ni rek waaye dañ koy gonfale sunu borom yi nag gis nga képp koo xam ne kaanan la rek mu ne say mbokki bopp lay doon ñi la gën a jige alxuraan nit li inna lazina jaa'u bil ifki usbatun minkum mu ne ñu yor fen yi groupe lan boo xam ne ñoo ngi ci seen biir ñoo ngi ci biir Màkka biir dëkk bi nga dëkk biir kër gi biir koñ bi fal affaire ñi lay complot wala ñi lay nettali wala ñi lay tuumaal say mbokki bopp lay doon ñu la gën a jege parce que alxuraan ni inna lazina ñi nga xam ni jaa'u indi nan bil ifki fen yi muy duuri tuuma yi ci seen moroom gor nee na usbatun mbooloo la minkum ci yéen waaye nag ñoo ngi lay tuumaal ñoo ngi lay xas ñoo ngi lay taqal ngir lan pour wàcce sa personnalité te fekk na ñoom lañ ca jublu wax ju ñaaw jooj ñuy wax ci la sunu borom subhanahu wa taala di yëkkatee nag mu ni laa tahsabuhu sharran lakum bal li am kay huwa xayrun lakum wax jii ngeen koy tuumaal wax jii di ko taqal pour nit ñëpp bàyyi ko wala ñëpp xeeb ko ngeen yëkkati di wax ci la ko sunu borom subhanahu wa taala di yéegale ca kaw fi ne nit koo gis rek ñu topp ci di wax sunu borom da koy yéegal ci wërsëg yéegal ko ci maqaama yéegal ko ci façon bu ne bu ko defee bu yëg nag ci kaw yëg gi mooy fenloo tuuma yan ko tegan ndax sunu borom mooy liggéey noonu xam nga nit ci pexeem la nekk mooy xaaral ma taxal ko ngir nit ñi denc moom xaaral ma tuumaal ko ngir nit ñi xeeb ko xaaral ma wax loo xam ne tax nit ñëpp bàyyi ko nga wax loolu ba pare pour bëgg nit ñi bàyyi ko sunu borom yéegal ko ci beneen niveau yàlla ni nag waaye gis nga bu fekkente ni toog ngeen yéen groupe boobu di wax am diw indi diw yàlla ni li kulli imri'in minhum kenn ku nekk ci garam place bi maktasaba minal ismi lam jël ca bàkkaar ba buñ toogee fi ni naa ne ataay garam place di wax am diw indi diw yàlla ne kenn ku nekk ak la nga ci jël nag am na ñu jël 20 ñi jël 30 ñu jël 40 mun nag waaye walla si ki nga xam nag te walla kibruhu ki nga xam nag moo keree moo ubbi bunt bi moom minhu lahu azabun azim mun nag kooku nag mooy jël bàkkaar bi gën a ngande bi ñëpp toogee nekk seen jàmm ki indi kaa bi commencé waa diw yëngeen li mu def gars yi soo ko commencé mais yow mi ko keree ba ni diw yëngeen li mu def moom la alxuraan di nettali nag ni walla si te walla kibruhu ki méngoo li ci gën a mag nag minhum ci ñoom waa groupe bi ñoom waa garam place ba lahu azabun azim am na bàkkaar bi gën a mag ndeysaan mbokk mi suñ la soo jeexul liñ aman ci waxtu yu moo jeex ñoo ngi taxaw fit di leen jox dig daje ba beneen àjjuma ñu continuer ci làmmañ ndax li ma wax leçon bi jeexul mais liñ aman ci waxtu yu moo jeex in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiq illa billah waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk yi lu jub ci sunu boroom la du lu noonu matadi doomu aadama la suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg mooy mu jub mu rafet mu baax rek lañ ci jublu mais doomu aadama ci matadeem ndeysaan yéene ji mën na rëy ak bëgg-bëgg bi mais comme que matul rek bu waxee rek njuumte mën na ci am ndax matadi gi mooy feeñ
ñu nuyuwaat leen ziyaarawaat leen dem ba Ouest Foire nuyu sunu yaayu bopp yaay Adja Fatou Bintou Rasoul Baye Fallou Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ak ñi mu àndal ñëpp nag di nekk ci lu baax di ko wax di ko jëfee yaay Adja Fatou Bintou Rasoul ñoo nga lay jaale ndeysaan sa yaay ji nga xam moo noppal fan yi passé yal na ko yàlla doole jéggal yal na ko yàlla doole yërëm yal na yàlla doole oyof fa suuf ci kawam yal na yàlla yokk leeram barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi yeesal sunu njàll waaw. mais noonu la ñuy def it dem ba Wakaam rek nuyu sunu xaritu bopp sunu nitu bopp muy Assane Diakhaté mi ngi doon tudd ndeysaan fan yi passé tuddee doom ji yaayam ndeysaan macha allah def lu rafet Assane doom ji yal na dund yal na barkeel mag ñi dañuy faral di wax ni jigéen wërsëg la ndeysaan doom ji jigéen la am dañuy wax ni at mi nga ko amee rek maanaam nit ki dina ci gis yokk yal nay magum lislaam ci barke alxuraan Assane ñu ngi lay nuyu bu baax di la wax déwénati baal nu àq baal nan la yal na nu yàlla boole baal. waaye du dem ba Cité Mbacke yu fay nuyu Seyda Sukkay muy madame Diom moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di la wax déwénati baal nu àq baal nan la yal na nu yàlla boole baal maa ngi nuyu xale yi bu baax a baax. Mamel moom it di nuyu Seyda Fatima Ly muy madame Soumaré ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay wax déwénati baal nu àq baal nan la yal nañu yàlla boole baal yal nañu ko fekkee at yu bare di nuyu nag sunu yaayu bopp yaay na koy sekk muy jàmbaari lislaam di jàmbaari liggéey di jigéen joo xam ni kenn la xanaa rek di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér di ko ñaanal yal na dund ban koy séddaleel sam-sam moom yaay na koy sekk ca mbaraglu waaleykum salaam wa rahmatullah